waaw nit bu fekkee da ngay gis ñu koy jaay doole di ko bundu xataal di ko dóor di ko xañ ay àqam ngay jàkkaarloog moom wóor na ne kii léegi lii tuddatul ba xam nga procès le 16 procès le 8 ki ko dégg xam na ni lii nekkatuñ ci droit mais nekk ci maa la ëpp doole di la ko jaay la. fitnaal ak jaay doole nga dem tay ba njaay ñu kar la dóor la bërki dee mu ñu toj sa oto fop yóbbu bundu xataal ñi naan ñu ngi ma doon bëgg a rey maanaam loolu nit ñi di ko gis man ngaa bokk ak Macky Sall de di fayeeku xaalis mëdd la ba yow gisatoo dara ndax fay ndax jigéen ji taxaw ci marché ba di jaay boppam moo la gën a xam ne li muy def du nite waaye lim ci amee jaral na ko kooku am na ñoo xam ne ci politique loolu jaral na leen mais sénégalais bu toog rek di Pape Matar Diallo ba muy am saa njóogu mu toog nele nga xam ne moom jaayul boppam jaayul xolam dafay tànn li sell ci moom mu koy jël comme buy lekk ni muy tànnee li sell ci lekk gi mu koy lekk day bëgg tamit lu muy def dafay sànn la sell maanaam Macky Sall dajaleel na Ousmane Sonko xooli gor ñi ak xol yi yëg mbaax ak xol yi yëg yiw ñoom dañoo jàpp ne wan gannaaw Sonko sax léegi ab bàkkaar la te loolu man laa ci gis te parce que loolu mooy tooñ yu tegaloo yi rek ndax moom mii di Macky Sall ay tooñ dong ko indi fi mu teg Abdoulaye Wade da koo tooñ natt dooleem ci kawam nit ñi jàpp ci parce que sénégalais noonu la mel te loolu nit a ni mel boo jàppoon fii ko ëpp doole di dóor léegi ku la ëpp doole ñëw dóor la loolu automatiquement rek day déclenché wu ki la ëpp doole bu ñëwee day dóor moom itam du xool ba xam kii ndax ni ngay dóoree rek moo dul jaadu ci moom mu dóor askan wi tamit ni Ousmane Sonko jàpp sa juróomi téeméeri nit tëj ci kaso ay boroomi kër wëlbatiku yor say ndiraan dem toj seeni place ñenn ñi nga dàqaleen ñu dem bitim réew ñeme wu ñëw ñëwaat